ñu kilifay bopp yi li ñu nuy faral di digal rekk maanaa ci moytu yi jaaduwul ci jël photo kilifa yi di Taff Foula Nekh waaw yooyu dafa mat di wattu ndax wax naa ko fi at mu nga xam ne lu ne dégg naa ko ca yàlla xam na ko te yiwu rekk a taxoon waaw te tey la gën a war nag mu mel ni ca gannaaw sax déggoon naa ay kilifa yu ñu may wax ni wax nañ ko ci télévision ni Sëriñ Saaliwu moo leen ko sant pour ñu wàññi yenn photo yi ci yenn barab yi waaye fekk na li nu ci dégg dama dem Ndar booba yàlla xam na ne El Hadj Abdoul Aziz moo ma woo ma dem fa ñuy waxtaan mu ni ma man sama entourage dama leen di tere ku ci bëgg jaxasoo sa jabar bu ko def ci néeg bu photo Sëriñ Babacar nekk te loolu ma xam ni looloo jaadu xamuloo mag ñi bu ñu masana am photo Maodo dañ koy wutal rideau kenn du ko gis kenn du ko gis loolu man gis naa ko ba tàyyi ba moo tax yenn photo yi rekk di ko suturaal it baax na ayul yooyu yëpp ci ummatan wasat ci la dugg di seet rek na mu gën a jekke xam naa xërte nag xërte la tudd waaye xeru wolof itam baaxul xeru wolof baaxul ndax ala jaa dema njaay daan na wax ni bu la yàlla yéene yiw ba tàllal la loxo xëcc la nga jëm kaw asamaan ne doowoo loolu dul ñoom ñi ñu jàpp ci sa tànk xëcc la ba nga wàccaat ñu yóbbu la kër ko ci bar ma dara rek nga ci mën waaw moo tax rek wattandiku picc xoo daal wattandiku ko farata la parce que picc xoo baaxul mukk waaye pexe amu ci dara nga ci mënul moom da ngay wax nii rekk waaye dara nga ci mënul moom daal man affaire bi jaaxal na ma ndeysaan léeg-léeg nga di ko tere sax waaye nga romb sa photo bopp ci oto bu ko defee doo xam naka ngay def ndax boroom loo ko wax rekk mu metti ko